asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki Majalis TV maa ngi di siyaare leen ñaanal jàmm di nuyu Serigne Bada mi nekk si direction bi tey ñuy amal suñu benn invité Serigne Mbaye Soum di ko émission Dóor waar di ko laaj comme Serigne Mbaye bisimilah jox na nga nuyoo bari doo jël si émission Dóor waar. waa ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu bu baax suñu xaadim ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal suñu mbokk mi nga xamante ni moo nekk si caméraman bi ñu nekk si technicien yi wàllum son yeeg yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di leen delloo suñu nuyoo daal bu baax a baax di leen ziar bu baax. ba tey Serigne Mbaye ñu ngi dellu si di la laaj comme ça yow métier mi nga nekk nan nga koy dundee ak métier mi fan ban ngëm-ngëm nga si am ak fan la mën a yóbbu ëllëg. waaw suñu xaadim question boobu dañ ci yaakaar naa ne question boobu dinaa ci sa war a tontu parce que am naa si même bu may ñëw nii sax am naa si yóbbante yoo xamante nii war naa ko see indi yoo xamante ni dañ ma ko yóbbante pour ma jàllale ko. waaw métier mi boo gisee ñu dugg ci dañoo doon ay ndaw yoo xamante nii dañoo war a xool li nga xamante ne nii moo ñuy avancé loo te itam te nii moo ñuy jëmale kanam daal. métier mi boo gisee ñu dugg ci dañ cee gis loo xamante ne nii dañoo xool suñu xalaat ak suñu gem-gem xool xam boo xam ne métier mi nii war nañ cee mën a am lépp luñ ci bokk muy métier oto te def léegi rëcc wuñu ko te découragé wuñ ci te fekk amuñ ci lu kawe suñ jor dañu koy topp boo nañuy faatu rek ba nañuy kii rek waaw métier mi nag boo gisee ñu dugg ci maanaam moo tax ñu dugg ci lu baax lañ siy ut ndax métier oto dafa doon métier moo xamante nii yaakaar naa comme ni ko nit ñuy waxee métier noobu la daal waaw te et puis itam ku ko gëm rek yaakaar ne mën nga cee jàll yaakaar naa ne di nga ci mën a jàll yaakaar naa ne fi mu toll nii oto boo gis muy daw rek chauffeur a ko yor te loolu itam image bu rafet la ci Sénégal ndax am réew bu ñi dañoo war a jàpp fii ñi jàppe fii loolu yaakaar naa ne loolu moo koy doxal suñu xaadim. Serigne Mbaye ñu lay jaajëfal bu baax a baax tontu yi ñu tontu foofu leer na lool te am na solo te itam ba tey ñun Serigne Mbaye dañuy bañ jàngat lan am dégg ne suba si salaire yi leen di fay baaxul comme ça dafa gàtt daal léegi nag ñu bëgg na xam salaire yooyu noonu ndax moo tax seen apprenti duñu mën di am xaalis wala comme nu mu demee noonu. waaw loolu itam ba tey dama la ci sa war a tontu parce que boo gisee ñu wax loolu du asaar parce que métier oto dafa doon métier moo xamante nii dafa metti trop yow xoolal guddi ñëpp di nelaw borom oto bi jox la ay caabam te këram di nelaw yow nga nekk ci oto bi dina nga gis suba ba ngoon 24 heures sur 24 amut wàcc amut dara ba pare ñu lay fay salaire boo xamante ne nii itam jaaduwul daal loolu itam yaakaar naa ne dañu ko fee war a dañu koo jàppe comme affaire foofukaay te alors que demewul noonu chauffeur dafa doon métier moo xamante ne nii dafa metti côté emprunté yi nag foofu it dama fi sawar parce que yow emprunté moom mën naa ne oto lépp moo ko si def léegi nag yow emprunté bi nga xamante ne nii mooy nekk ci oto yi di daadari suba bu ngoon kooku xam nga ne amoo fayam kooku mënoo koo defal dara ci àdduna bu nga xamante nii mën nga koo ramb ci li mu daj ci oto bi li may wax daal moo ñu gën ñoo jàppale côté bu gën a jàppale emprunté yi gën a jàppale chauffeur yi yokk salaire yi emprunté yi aussi itam chauffeur yi xam nañu ñuy ànd ak ñoom jaar nañ ci métier emprunté xam nañ ci li ci emprunté yi daj voilà ñu gën a ñu mën a gën a jàppale emprunté yi daal côté boobu. foofu itam lu am solo la parce que man des fois da ngay génn fii boo demee fu mel ni pompier wala nga dem fu mel ni Colobane fii ci garas kaar yi wala nga dem fu mel ni port da ngay gis apprenti yi suba teel na ñu yeewu nga gis ñu nekk ci kaw oto yi di fomp des fois sax sangu rarement lañu koy def nga xool loolu yow mbaa du leen andi ay feebar ak yu demee noonu wala yéen bu apprenti yi feebar yéen suba di ngeen leen taxaw ak di ngeen leen faj nu mu mën a gaawee wala man nag instant man loolu moo ma jaaxal parce que apprenti yi yéeme na daal parce que des fois itam da ngay gis ñuy tëdd ci suuf da ngay gis ñu nekk ci suuf di tëdd ci suuf yow foofu noonu dara mën na la fa fekk mat la wala itam dina mën na la fa fekk jël la loolu lépp si biir wala des fois da ngay gis ñu dem si àll bi nga gis chauffeur bi nekk si kaw surtout ay portam apprenti bi itam ci suuf lay tëdd si ron oto bi lay tëdd loolu itam wóor instant yi mën na freiné ko mën naa nekk jàpp léegi pare oto bi mën na wàcc si kaw wala itam dara mën na fekk si ron oto bi yéeg si kaw mat ko wala demee noonu loolu yow man lan moo waral ngeen koy def yéen chauffeur waa suñu xaadim loolu itam dama la ciy sawar a tontu di la wax ne loolu lépp ci manque de respect si respect bi ñu war a jox chauffeur yi warum transport respect bi ñu leen war a jox moom lañ leen joxul ndax suñu xaadim boo xoolee oto boo xamante ni yow maanaam yaa ngi ciy yeb ay millions amoo ci lu dut benn sagaru 65000 par exemple kooku nga bëgg a dikk xam nga ne loolu mënoo see genn sa app xamante nii moom moo nekk si oto bi
di nga ko bëgg a defal àdduna ak li si biir mais doo ko am ndax balaa ngaa defal nit da ngay am loo xamante ne nii di nga ci mën a gen yow bu pare. apprenti yi nga xamante nii nag fi mu toll nii ñoo nekk si warum njaga njaay yi ñooñu itam ñu ngi daj lu miti ndax boo xoolee bu si biir ab xamante ni ñooy yëngu ci warum dem ak dikk gi nga xamante ni ñooy daw biir si biir ñooñu itam ñu ngi daj lu miti ndax yow imaginel nga tête 23h yow 4h du matin di laajab xaalis ngoon bu bet suba fajar ba ngoon xam nga ne loolu neexut ak képp ku mu mën di doon itam clients yi doo am ak ñoom wax ju neex te doo ci dund loo xam tali bu da ngay xëy suba ba ngoon doo ci amee lu la neex. sawar bi la war a jàppale warum côté boobu moom warum sawar yi dama leen ci kii dama leen ci faral parce que ki ngay àndaat comme ni sa bopp ndax boo ko defee comme ni sa bopp rek du yaakaar naa ne doo son moom du son mais da ngay gis problème am sawar bi def rancé wu fee bàyyi apprenti bi nga xamante nii moom mooy ànd ak moom suba bu ngoon moo koy liggéeyal xaalisam mu koy seetaan xam nga ne loolu jaarut côté boobu suñu xaadim loolu lañu mën bu ko defee dinañ bi parce que Serigne Mbaye chauffeur camion la invité nañ ko suñu invitation bi jaar na yoon Serigne Mbaye rafet nañ ko dañu fi wax yëpp mais daal di lancé transporteurs yi ñu ngi leen di lancé appel pour ñu jàppale seen si nekk si ñoom di liggéey di daan seen doole pour ñu jàppale si leen lu mel ni apprenti xam nga ne apprenti lu métti la parce que ñu am nañ ñoo xamante ni apprenti xam naa bu ñu koy dañu ko yaakaar saa bi jaam la ñu koy def te xam nga loolu du yoon apprenti yi daal ñu ngi leen di lancé ñu ngi leen di jëlal part di leen lancé message si transporteurs yi ngir chauffeur boo gis tey si apprenti la jaar transporteur boo gis tey itam amaan na si apprenti la jaar ba na mu yor ay oto yu mag joxe ko ñu koy dawal kon suñu xibaar yi dañu jekkanteeg ñoom di ko jeexale foofu di nuyu suñu caméraman ok jaajëf